asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ci émission bi nga xam ne émission bu bees la bu ñu leen indil nga xam ne dana yem lool waaye dina am solo mu nekk émission laaj ak tontu ngeen koy am fii ci Nourul Huda TV laaj ak tontu nag ku nekk lay dalal borom xam-xam bu nekk lay dalal tey nag Sëriñ Arouna Ndour Maraqib moom lañ dalal ci émission laaj ak tontu am ñaari laaj wala benn laaj rek parce que ñun dañuy def loo xam ne si ni lu neex a déglu la te yem te bëri njëriñ kon Sëriñ Arouna Ndour danañ ko laaj ak ñaari laaj benn laaj bi ci xasida yi la jëm ñaareel bi sax dañ koy far tënk rek ci xasida yi ndax lépp rek dañoo bëgg mu doon njëriñ luy raw di baawaan ngeen continuer nag di abonné tey aimé vidéo yi waaye tamit di ko partage incha allah ndax liggéey bi gën a yaatu ñu leen sant bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak si bii di Nourul Huda TV kon Sëriñ Arouna gannaaw bu ñu leen nuyoo ziar la te dalal la suñu laaj bi njëkk mooy dañoo bëgg nga indi ñu ñetti bayit yoo xam ne dañuy nekk ci genn xasida waaye bayit yëpp nag dafay commencé ci baatu waghfir ñetti bayit lay doon yu nekk ci genn xasida suñu teglee baax na waaye fu lu mën a nekkee ci genn xasida gi te doon genn xasida rek loolu mooy benn laaj beneen laaj bi nag mooy ñetti bayit yoo xam ne dañoo tàmbalee waghfir te nekk ci genn xasida ñetti yu njëkk yi dañuy nekk ci genn xasida waaye ñetti yu mujj yi duñu bokk xasida genn bu ñu nekk xasidaam rek incha allah waaye bayit yooyu it loolu ci mën a leeral baax na incha allahu taala loolu moo nekk laaj bi kon ñu jox la kàddu gi incha allah Sëriñ Arouna Ndour billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin waaw ñu ngi nuyu mbokki taal yi nga xam ne mbokki ji ñëpp ñi nga xam ne ñooy teewlu jamono ji di kontaan si abonné zene yi di wax ne ñetti bayit yoo xam ne dafa nekk si benn xasida tàmbalee waghfir boo demee si xasida si Tuubaa bu tudd at-tawbatu nasuh jaalibatul lil futuh dañ ko fekk ñetti bayit yoo xam ne dañoo tàmbalee si waghfir te ñoom ñëpp dañuy wax si di jéggalu ci cër yi nga xam ne moom juróom-ñaari cër yi nga xam ne ñoo nekk si doomu aadama waaye dama lay indil juróom-benn yi nga xam ne moom nga laaj rek bu ko defee juróom-ñaareel ba koy mottali mu si kaw bis njëkk mooy waghfir lima lamastu bi yadayni ñaareel ba moo di waghfir lima masaytu bi rijlayni ak waghfir lima nazartu bil aynayni waghfir lima sama'tu bil usnayni ak waghfir lima akaltu bil batnama bil farji qad asaytu ya rabba sama yooyu mooy ñetti bayit yi nga xam ne tàmbalee nañ waghfir ci ñoom ñëpp ñu nekk ci xasida at-tawbatu nasuh waaye boo ko defee day doon juróom-benn cër yi ba ko juróom-ñaareel nag mu si kaw mooy waghfir lima nataqtu bil lisaani ñoom ñëpp boo ko complété day doon juróom-ñaari cër yi nga xam ne doom nekk na si doomu aadama bi ñoom ñëpp boo ko jàngee muy tuub boo xam ne yaa ngi tuub si lépp looy def ci sa cër yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah waaw bu dee ñetti bayit yi nga xam ne dañoo tàmbalee waghfir te nekk si génn xasida yi boo demee si xasida Sindiidi mu ngi wax ne waghfir lana wa laha wastur mahaibana wal tuf bina wa biha fil uliyallah moo nekk ci xasida Sindiidi boo demee si Tuhfatul Mutadarrin muy wax ne waghfir li kulli zi ta'alluqin biya wa haqqiqan saadati ya rabbiya gileen nga ko ñetteel mu nekk ci xasida boobu ma doon wax léegi muy at-tawbatu nasuh ci lay wax ne waghfir li sayqihi wa sayqi sayqihi wa sayqi zaaka sayqi summa sayqihi assalaamu aleykum wa rahmatullah Sëriñ Arouna
ci tontu yu am solo yooyu mel ni ki leeral nga bu baax ci xasida ak tawbatu ñetti bayit bi indi ñu sax juróom-ñaari cër yi ndax boo xoolee ca bayit ba ca kaw yaa ngi koy leeral ne Sëñ Tuubaa foofu la commencé naan waxfir lima nazartu bil aynayni yow yàlla jéggal ma lépp lu ma xool ci samay ñaari bët daal nga jël nag premier bayit ci bi nga joxe mooy waxfir lima lamastu bil yadayni waxfir lima masaytu bil rijlayni yow yàlla jéggal ma lépp lu ma mosa laale ci sama ñaari loxo waaye jéggal ma lépp loo xam ne mos naa ko dox ci sama ñaari tànk te doxagul teg ci ñaareelu bayit ba mu ne waxfir lima nazartu bil aynayni waxfir lima sma'tu bil uznayni yow yàlla jéggal ma lépp loo xam ne mos naa koo xool ci sama ñaari bët te gërëmoo ko waaye jéggal ma lépp loo xam ne mos naa koo dégg ci sama ñaari nopp te gërëmoo ko ñetteelu bayit bi nga leeral ne Sëñ Tuubaa wax na ne waxfir lima akaltu bil batni wa ma bil farji qad asaytu yaa rabbi sama yow yàlla jéggal ma lépp loo xam ne mos naa koo lekk ci sama biir bii te lewut wala dagalut gërëmoo loolu waaye lépp loo xam ne bu dee rëcc naa ba mooy ci sama biir yow yàlla jéggal ma loolu yow mi borom asamaan ñaareelu laajte bi indi nga ci xasida Sindiidi bi ci waxfir noo ko waxee ne sax waxfir lana wa laha wastur maa'ibana yàlla jéggal ma jéggal sama waajur te suturaal suñu ayib te yërëm nu te ñeewante nu ñaareel bi nga wax ci xasida toppatu waxfir noo ko waxee waxfir li kulli zi ta'alluqin biya wa haqiqan saadati ya rabbiya yow yàlla waxfir li kulli zi ta'alluqin biya képp ko aju ci man Cheikh Ahmadou Bamba na nga jéggal na nga ko jéggal waaye nga jéggal ma yow mi nga xam ne si nii haqiqan saadati nga daal di doon ko xam ne wéral nga sunu texe ñetteel bi nga indi deesuwaat ci xasida toppatu indi waxfir li cheikhi wa sayxi cheikhi wa sayxi zaaka cheikhi suma cheikhi ñu yàlla yàlla na ma jéggal sama sëriñ jéggal sëriñam jéggal sëriñu sëriñam jéggal sëriñu sëriñ boobu jéggal boobu sëriñ loolu nekk lu am solo nga xam ne boo ko toppee ñaanal na maamuy maamaati maam yi nga xam ne si ni ñoom ñoo jàngale woon njàngale moom ba mu egsi ci ñoom kon fii la ñuy yem ak yéen ci seen émission bi nekk laaj ak tontu ngeen koy am ci seen site bii di Nourul Huda TV di ci ànd ak tey Oustaz Arouna Sëriñ Arouna Lo Maraqib kon suñu Arouna bu ñu fàttewaale ci Maraqib insha allahu taala jërë ngeen jëf ba beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu